Sénégal jalé na len nuyu na len man la ambassadeur dama bëgg yey yab ci accident bu metti bi am suñu rew may jalé ñi ci ñak seeni mbokk mais may wax ni ñi ci victimiser wu Sénégal gep andando di victimiser wu melni xamuñu li xew wala accident mu ngi doga am ci rew mi ndonte metti na mais man dafa am luñu bari di wax muy état wu tali bon gu mu bon ak état wu auto yi bon gu mu bon ak état wu ñi dawal seen xel bon gu mu bon ñeukante ak bëggu xaaliss ak yakamti loolu yëpp amna ci nit ñang koy wax bo ba légui ci suba mais dafa am luñu waxul man fofu la bëgg taxaw deg na ministre bi genn di wax ci police ak gendarmerie ñu ngi def ay enquête di leurre nit ñi loolu yëpp du réalité bi la réalité est autre moy li ñi woyé scepticisme numérologiste ñepp xam nañu ni bruit métallique day créer ce qu'on appelle retrouvailles sataniques lool dafa leer képp kuma xam xamni ab tieddo la gëmu lu yalla bind ci walu ay ñaan ak ay sëriñ ak yu bon mais dafa am lo xamni c'est international monde bi ñepp ko xam muy lu ñi woyé bruit métallique créer ce qu'on appelle retrouvailles sataniques gis nga politiciens ñi ngi seddo askan bi di sacrifier ndaw ñi ñun ñep ñu tok di sétat xam nga Sénégal li ëpp ci sénégalais 98% xamuñu ñu aduna bi doxé parce que information bi dugg Sénégal yépp dañ koy codé motax ñu leen di def lo parfois yo xamné dañ koy def yo xamné musiba lay jur ci réew mi té ñom xamuñu ko bien vrai que man je suis pour que Sénégal buñ ko naré tal nañ ko tal une bonne fois tel ko tal tel ko fay su ko defé nit ñi tok autour d'une table ñu tok respectenté amatul ma centre ni damay dox ci kaw nit ñi wala man ma jang li damay dox ci kaw nit ñi su boba danañ tok waxtan ñepp respectenté ñu xamni mom ndek dund gi ak drette ñun ñepp ko mëna am té ñun ñepp ko mëna tourlé je suis pour mais nit ñi ko bëgg défé ni ñi diko def ci affaireu fétiche diko jaarlé ci ay xërem di organiser lo nit ñi ay concert de casserole xam ngeen concert de casserole lan lay mëna def ci réew moy li ma wax sank ni bruit métallique créer ce qu'on appelle retrouvaille de satanique fi ba Japon fi ba Chine nit ñi xam nañu ko jinné yi nekkon biir Afrique de l'Ouest yépp ñu ngi biir Sénégal ndax concert casserole liñ fay organiser te bo leen sétlo jinné yi bu ñu ñëwé ñom direct lañuy dundé te jinné yi ñi nga xam ni ñoo ëpp ci li leen di wo ñom lañuy dundé Sénégal yag na am ay accident ay magat ñoo daan dé ay mère akipa mais xol leen ci accident yi e li ci gëna graw moy barki demb amna ben camion bu jaar ci ben jakarta man jeune barkati demb jigen sor amna conseil amna accident bu fa am ñaata jeune ñoo ci dé xol leen accident bi am ni ñaata jeune ñoo ci dé c'est-à-dire politiciens ñu ngi ray jeunesse bi nguur gi di fétal di ray di ñuy dé opposants di dem di xërem jinné di ñew di ray xalé ñun ñu tok di sétal nous sommes tous complices de ce qui est en train de se passer dans notre pays yen ñi nga xamné maîtriser ngeen affaireu secte touti ñi nga xamné jaar nañ ci rose croix wala ngeen jaar ci rotary club wala ngeen di jaar ci organisation des illuminati wala affaireu franc-maçonnerie xam ngeen limay wax ñi nga xamné maîtriser nañu les 666 les antichrist wala ñi nga xamné lire nañu livre antichrist xam ngeen bax limay wax ci rituel yi nga xamné sintini ñu ngi leen koy recommander lo ñukoy def pour accéder au pouvoir wala pour se maintenir au pouvoir tout ça c'est des choses yo xamni sintini ñu koy def pour mul yeen ndari senegal yeen lay waxal yeen jeunesse bi gis nga concertu casserole affaireu ci ñu leen di teggulo indi na jinne yi nga xamni ñoo daka nan direct ci tundu afrique ñom ñep ñu ngi biir senegal te yeen lañuy dundé lima wax ni man na am ñu roog waxi dof mais ñi xam bu baax limay wax dinañ xam luñu baax kon gaay tire leen suñu ay responsabilité ci li xew ñun ñi xam xamé ragné nek ci aduna bi ñu ngi tok bay ay nit di fowé askan bi di leen fowé melni ay gunoor ñu japp nit ñi di leen raylu comme ay ginar légui ana responsabilité wu sénégalais de bon sens yi nek ci aduna bi taxam affaire bi ni mi dax gaay jog leen jog jotna sino bu yamal xiyamé yalla dinañu laaj lutax ñu nek ay complice lutax ñu sétane sénégal raflé wut nit ko am xam xam ak nit ko am xam xam ba paré man ko wax limu raflé moy ñiko am ba paré ni pat nanguñu ko wax loolu la sénégal raflé té yalla bu yomal xiyamé dinañ ko laat gaay jog leen li lay war soli